أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد ستر معائبي وكان لي ونصره سبحانه ربا كريما جاد لي بما لشكره قد خاده فهو الذي جعل حسن الأدب يخفي جهالة وخبح النسب وقص أهل العلم والآداب بالفوز بالثواب والصواب ثم الصلاة بالسلام الراقي على الذي ارتقى على البراق سيدنا الداعي إلى الخلاح بأحسن الآداب في الأخلاق محمد وآله السباق وصحبه الحاوين فضل الباقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki biir réew biti réew seenub donga Moustapha Guèye bu daara yaatal xam-xam moo fas yéene ñëw waxtaan ak yéen lu jëm ci daara yaatal xam-xam jooju nga xam ni daara la woon joo xam ne dañ ko créé ci réseaux sociaux yi muy loo xam ne virtuel la taxoon nag mooy gis gi nu gis réer gi yaatu ci àddina lool ba nga gis mu kàllaf moo xam ne ci lislaam la gën a àddina ba am ñeent fukki at te du tax mu peeg ay farataam noonu mu amee nag ci ndaw ñi ci mag ñi laamee itam ci lenn ci doomi soxna yeeg ñëpp rek ba ci ñi yor ay poste yoo xam ne dañ leen koo dénk ngir àddina bi nu seetaanee micro territoire yi ñu ci faral di def di laaj nit ñi ci seen diine nga xam ne réew mi nee na juróom-ñeent fukki téeméer boo jël juróom-ñeent fukki yaa yu tegal ay jullit lañu téewul sooy laaj téeméer bu ne lu mat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent duñ ca xam seeni farata loolu nag yemuñu woon ci naqarlu gi rek waaye dañoo wax ne ginnaaw léegi jumtukaayu jàngikaay yaatu na nan fexe liñ jot a jàng kus néew ci téere yi jàngale farata ak tawxiid ak yi jàngale melokaan wu rafet muy tasawuf ñu jëm koo bokk ak àddina bi tijji benn groupe nag boo xam ne dañ ko tijji mu nekk mu baasaratan ngir ñëpp rek gratuit nit ñi tàbbeendoo ci nag intégré groupe whatsapp boobu ba nga xam ne ca bis ba la fees ndax booba whatsapp mu ngi yem ci juróomi téeméeri nit ak juróom fukk ñu tijji ñaareelu groupe mu fees ñu tijjanteelu groupe mu fees ñu am xalaatu mujjee tijji telegram boole ko ci ngir moom fees ga gaawul te am na ñoo xam ne moo leen gënal daara yaatal xam-xam ci wolof nag lañ ko tuddee woon la tax mooy bariwaa na sax ñu jiitu doon jàngale waaye day mel ne li yokkatloo nit ñi bañ ñàkk sawar mooy jàngale ma day wéete wolof ba nga xam ne baat yu baree bari day mujj raw te ndeke baat yooyu mooy seeni farata dégg kuy wax ni fara idul wudu yi sab'atun fekk moom li ko gënaloo nag mooy nga wax ko ni ko jàpp yi ci mënta ñàkk nga xam ne da caa war faw juróom-ñaar lay doon tàmbalee ko nag soo yéenee jàppal benn nga noonu raxasuk kanam ci lay bokk raxasuk loxo ba ci conco yi ci la bokk masa yóbbu ba ci la bokk delloo si ba nag moom sunna la waaye yóbbu ba ci lay bokk raxas tànk maanaam nu mel noonu xeetu njàngalin woowu loolu mooy yaatal xam-xam ci wolof li tax ñu jël baatu yaatal xam-xam nag ci wolof mooy gëm na ni xam-xam des ko tasaare waaye dañ koy yaatal ndax ne loo tasaare boo ko bëggee dajalewaat sonn waaye yaatal xam-xam ci wolof ñoom ñooñ nag bi nu sosee daara yooyu daara yi mujj na yokk ba àgg ci lu mat juróom-ñetti daara yi ni jànge majaalis nga xam ne téere yi sëñ bi lañ tàmbulee jàng tasawudu sixaar def ko nangami bind téeméeri bind ak lu topp téeméeri bind ak juróom benn fukki bind yu tofal leçon yi biñ ko xoolee loolu la doon ba mu jeexee ginnaaw groupe bi dañ koo tëj nga xam ne ñi ci biir groupe bi ñoom jàng rek la ñuy def bis bu ne leçon rek la ñuy jot waaye mbooloo mu toll noonu boo bàyyee kenn ku ne dugal photo wala mu dugal vocal mën naa tax ñu bari ñu bëggoon a jàng mujjee yokkat bàyyi moo tax dañ ko tëjee noo xam ne admin yi joxe bind bi rek ñooy mën a dugg waaye keroog bi bind bi àggee nag téereb tasawudu sixaar bi mu jeexee ban ko tijjee diisoo ñoo bari nag ñu gis ni mu leen intéressé lool ban mujjee wax ni buñ sañoon ngeen jëlal ñu téere boo xam ne dañuy dimbali ci farata yi ak sunna yi ndax dese nañ ko lool ñu jël jawharun nafis itam jàng ko ndax xam nga téere boobu juróom-ñaar téeméeri bayit la yu tofal sëñ bi bind ko ci lépp fiq rek nga xam ne moom fiq rek la ko beral sëñ bi yaatal ci téere boo xam si Abdourahman al Akhdari yi moo ko defoon sëñ bi woyaat ko
haza wa innani saraftu ghammi haza wa innani saraftu hammi li haqdi nasri axdariyil xarmi li kay yakuna tuhfatan li kulli man araada xifzuhu min abnai zaman. sëñ bi bindaat ko nag way ko la tax nag mooy ngir waye gën a gaaw a mokkal. téere boobu itam ñu topp ko di ko jàng ba mu am ñaar téeméeri bind ak lu topp téere ba jeex ñu del ci waat jàng Tazawudu Subaan ngir ñetti wasi diine yi Sëñ Tuubaa jàngale woon ci Tazawudu Sixaar muy tawxiid ak fiq ak tasawuf moom la ca boolewaat jàngalewaat ko fa waaye gën koo yaatal muy buntu malaayika yi nañ leen ni gëmee ñaata la ñuy gëm ci ñoom amuñu ab lim waaye am na ci fukk yoo xam ne faaw nga gëm leen mooy li tàmbalee ci Jibril Mikaayil ba nam àggee ci Maalik ak Ridwaan. yonent yi nañ lañ leen di gëmee ndax ci ponki gëm yàlla lañ bokk ñu gëm ni yonent nit rek lay doon waaye day am yu mu làmboo yoo xam ni mën naa mu am ci nit bañ ci am waaye ab yonent moom faaw mu am ca mooy siddiqun amaanatun ak tabliix mooy dëggu ak jotal ak gu wóor. ñu jàng itam seeni melokaan ak loo xam si yàlla lañ ci musal naam daañ tawat waaye yenn xeetu tawat yu leen dal tawat ju ni dal ju ni daw wala tawat ji wàlle wala yu ni mel. jàng buntu yonent yi bañ ci jógee jàng waaw mooy yonent yi jàng yomal xiyaam jàng dogal yi ginnaaw ba nga xamee ni njëkk na noo jàng sunu boroom loo xam ni faw moo cay war ci ay sifa muy isruna waajibaat yooyu ñuy wax di xudratu iradatu ilmun xayaatun samun basarun kalaamun yu ni mel. wujud xidam baqaau muxaalafat li xawaadis qiyaam bi nafsi waxdaaniya xudratun iradatun ilmun xayaatun samun basarun kalaamun yooyu soo ko booleeg maani yi di xaadiru muridu aalimu xayyun samiun basirun ñaar fukk la yoo xam ne dañ leen koy wax ci wolof itam ban man koo takk xam ne ndekete lii mooy ñaar fukk yi nga xam ne nee nañu bu ko jullit bi xamee ci sunu borom nam ko xamee rafet na. ñu jàngaat yeneen ñaar fukk ya nga xam ne bu ñaar fukk yi saxee day dàq yee nga xam ne yooyu kon yu jomb ci sunu borom la bokk ci nag ñàkk ak sosoog nuru mbindéef ak yooyu. loolu daal la moo doon solo si muy nit ñi xam leen yàlla gàll ndax léeg-léeg ñu góorgóorlu ci àddina loo xam ne buñ ko xamee itam dañuy xam bàcc mooy buñ ko xamee itam duñ ko jëfandikoo wala loo xam ne si itam jariñu ñu lu bari waaye ñu ñàkk ci waxtu. kon daal daara yaatal xam-xam lu mel nii moo taxoon mu jóg. ba mu jeexalee Tazawudu Subaan boobu nag dafa dal téereem Nahju Xadaa il Haaj muy téere teggin nga xam ne jamono yi réew mi ku ko jaayoon luy yar am ndaw ay ndaw lu leen yar bootul réew mi jënd ko ndax ndekete sunu réew moo gis yar ab yar rek ci gën. buñ ko defee nañ noppal police noppal àttekat yi noppal wéjur yi noppal état noppal kilifa yi noppal ñëpp. sëñ bi bindoon ci loo xam ne lu doy a jàpp la muy téere boo xam ni sa digganteeg sa bopp teggin sa digganteeg sa bopp teggin sa digganteeg sa morom teggin yërmande sa digganteeg koo mag teggin wegeel sa digganteeg ku la mag ak melokaani nit ku baax ci jotaay ci àndaale ci lekk ci tëdd ci toog ci nekk ci biir mbooloo ak lépp sëñ bi indiwaale ko fa. kon nag biñ ci saxee nag ñetti at yoo xam ne ñu ngi ci jàng ak jàngale la ca yéeme nag mooy ña ca bokk ñëpp mënuñoo xamante ndax kenn ku ne daa cliquer lien bi rek tàbbi si loolu virtuel la waaye teewul mbooloo ma mat na ay junni yoo xam si takku nañu ci biir àddina bi maanaam fépp ci àddina bi. ñoom ñooñu nag ñoo dox ba seen ñetteelu at ñu xalaata def am ndaje mu njëkk moo xam ni dañ koo bëgg a def see fii Thiès le 18 janvier 2025 waaye nag njariñ li buñ sañoon ñëpp jot ci xam ne lu mel nii ñu ngi koy def moo waraloon jéego yi bi nu amee xalaatu def suñu première rencontre ngir coiffer mbooloo mi structuré ko statué ko mu doon mbooloo moo xam ni fondation yaatal xam-xam lay tudd ngir mën a taxaw ci yenn wàll diine yi mën a yëngu ci li ñuy tuddee taawun mooy social ngir daaray alxuraan yeeg néew ju doole yeeg dëkk yi sori yeeg ngir fenn fu ci nekk lu mu ci man mu def ko moo xam lamp yu muy taal la ci ay gox yu ko soxlawoo wala solaire yu mu leen installé la wala teen yu mu leen di gasal la nu man di ci laablu ak di ci naan wala basang yu muy may daara yi la diñ ko jàppale ci njàng mi wala daara wala wanag yu mu leen di tabaxal wala mbaar yu ni toog di jàng wala jàppale gu mu leen jàppale ci ak dund. loolu ñu xalaat ne ñun mbooloo moomu dañ ko man moo tax sunu bis boobu nga xam ne moom la ñuy daje fii naam dana am conférence dana am exposition ci wàllu daara ji muy kàddug daara ji loolu dinaa ci ñëw
dana am itam waxtaan ak assemblée générale boo xam ni waxtaan ak assemblée générale bi day jëm ci lan mooy taawun lan mooy fondation lan mooy action yi nga xam ne fondation mën na koo def. ñu ngi xalaataale itam ginnaaw dañoo jug dëgmal dimbal buñ amagul alal itam maye deret moom ku ne mën na ko bis boobu ñu fexe ba julli ñëpp xam ni maye deret riyaasa la mooy xettali la ak jot la ndax deret moom àddina bi kenn mënu koo defar amul benn jumtukaay bu ko mën a defar kon suñu borom képp ko mën a defar waaye ndekete nit ki su mayee deret mu laabal ko ci bàkkaar yu baree bari am na yenn xeeti tir yenn xeeti taq yenn xeeti lëndëm yoo xam ne bu nit ki jëfandikoo lu lewul ba mu ne ci deretam su mayee deret te yàlla tax jihaad lay doon yoo xam ne mën naa sellal la des ca deret ja donte amoon na lu ko rax ak yu baree bari rek yoo xam ne baax na ko bi ci des tam dana waral nit ki wér ndax kii maye deret dañ ko seet consultation boo xam ni su du woon ak li muy mayee deret tey loolu su ko bëggee yenn xeetu analyse yi bu ko bëggee def dana ko coûter lu bari boole waale ci nag consultation gratuite bis boobu nag kon yii mooy liñ ci dëgg ma la def. dana am itam lu ñuy tuddee kàddu daara ji ndax daara ji biñ ko sosee ñun ñii itam ñu ko ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne bu du woon ak ñoom duñ ko man ñu ñëw di teel nit ñi ak di leen toqi nga xam ne saa bu nu joxee bind bi ba noppi ku jàng ba jàpp ni war nga koo mokkal da ngay jël ay numéro yi ustaas tari ci ñoom nga xam ne nag ñoom tam ñu ngi ci biir réew mi ak biti réew jàpp ci bu baax du ma mën a lim nii seeni tur ndax fi mu toll nii day agsi foo xam si àddina yëpp ko bokk lii may wax ni fi mu toll àddina yëpp a koy bokk léegi ngir nit ñëpp mën a xam ne am nañ ci ak yaatu nekkul bunt bu nu tëj ñoom doomi soxna yooyu nag dañoo daal di waxaat ni jàng gi ni jàng ci daara yaatal xam-xam yi rek du doy waaye faaw ñu ibbi beneen groupe boo xam ni groupe public lay doon ngir nit ñi man di weccoo di man di waxante daal su ko defee yeneen xeeti xam-xam yi ñu ko fay jàngale ñu tijji fi ñuy tuddee soppay Tazawudu Sixaar mu doon daara joo xam si yaatu na lu ëpp juróom-ñetti téeméeri nit ñu ngi ci daara yooyu nag programme yu am solo ciy dox ndax fee moom dañ ko wéetale jàng rek te benn téere lañ fay topp bu jeexee ñu jël beneen mooy ni tuddee daara yaatal xam-xam waaye keneen ku gën a bëgg a yokk àlliwoom moom mën naa ñëw ci daara yi soppay Tazawudu Sixaar daara jooju nag la fay am ci ay jotaay bari na lool ñu ngi fay jàngalee naxju ñu ngi fay jàngalee irwa un nadim di siira bu am solo ci Seexul Xadim di fa jàngale insha u saxiix ngir ñi nga xam ne dañoo toll ci di jàng te bëgg a jekku grammaire arab ñu ngi fay jàngale naxwul waadix ngir nit ki mën a xam waxiinu arab xam maska yi fi ni dëkk ak saa buñ fa dëkkee lañuy taxaw am nañ fa jotaay itam boo xam ni melokaanu taalibe la tudd am ci jotaay boo xam ni tomb mag ñi la tudd di fa tëral itam xilaadu zahab di fa jàngale itam ilmul faraid muy miraas di ko fa jàngale am fa itam ëttu soxna yi almaratul misaaliya ñu ko fay def di fa def tafsirul quran la nga xamee ni si moom moo ci tolloog lan man di ci jàngale muqaddamatul aziya ci wàllu farata yi ba tey di ca def làkk wolof ngir gën a dundalaat wolof di ca def émission santé lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ak yeneen jotaay yoo xam ne su ma ko doon lim du kii loola nag lanu fas yéene jëmmal moo tax ñu woote bisu le 18 janvier fii ci Thiès 2025 ci pencum Cheikh Ibrahima mi ci mbaar moom fa nekk nga xam ne dana àttan mbooloo ma war a teew ndax mbooloo la ñuy doon incha allah ak ci wàllu parkinage ba gi yëpp léegi nag lii moo tax nuy woo yéen waa àddina di leen xamal ni lii daal ñoo ko jàppee ci penc mi politique la boo xam ni dañ koo jàppee ci réew mi nga xam ne buñ sañoon du des ginnaaw te ndekete réew suñu borom mën na faa def am koom waaye buñ fexee ba xam-xam ak jikko ji rafet nekk fa su koom ma ñëwee dana fa yàgg waaye waana ñu yàlla mayoon alal may leen ñu jekku àddina waaye ñàkk ab yara tax ñu mujj rayante ba jeex wala jikko yi yàqoo noo xam ne koom ma day tuxu sécurité ba tuxu kon nag fii ci réew mi ak liñ fiy séenu lépp ni suñu borom def na ko fi ci xeetu luñ mën a jariñoo su dee fexe nañ ba bàyyiwunu ab yar ginnaaw indi xeetu njàngalin woo xam ne wu réew mi la wu réew mi ndax téere yi ñuy jàngale sëñ bi ko bind moom léppam réew mi la Seexul Xadim te itam am na kàttanu xuus ba ci biir lëggi-lëggi xam-xam
mu tibb ca loo xam ne loolu képp am njariñ mu ñëw indil na ko tegal na ko nag mu nekk loo xam ne yëre bu la jot la bu ànd ak laxasaayam ak kaalaak mbaxanaak lépp. bu dee jigéen itam ànd naag kolak mboolem loo xam ni su ko jigéen melowoo ñu ne baax na. kon ci teggin, ci fiq, ci tasawuf, ci tawxiid, ci muamalaat, ci mbooleem xeeti teggini tegginu dund ak wayjur, tegginu dund ak soxna, tegginu dund ak sa morom, tegginu dund ak sa njaboot, tegginu dund ak sëriñ, tegginu dund ak ku la mag, teggini lépp sëriñ bi indaal na ko ci moomu la jàng nga xam ne tey mu réew mi soxla la. moo tax nag ñoo ngi woo waa àddina yëpp. nataal yi ngeen di seen noonu ak liimat numéro yi nga xam ne képp ku bëgg a tàbbi ci Jooju Daara mën na caa jaare. képp ko am ci bis bi xalaat itam tijjil nañ ko bunt. waaye liñ ci diir rek mooy mu yàllaa bis bi moom lu yàlla képp tax a jóg la. naam àddina am na ci cër sax dina ko jël waaye ca lay yam nag, maanaam du génn daal li lislaam tëral. waaw kon ñu ngi ci woo mboolem umal islam bi yëpp, di ci woo itam doomi soxna yëpp ci bile liggéey, leen woo ci boobu la xeexoo ku fa ñëw dana yëg ak dolliku. loolu ñuy waaj itam di assemblée générale bi amul xëj ak seen mbooleem fu waaye nekk ci àddina bi mën na cee bokk. fondation la lañ ko bëgg a taxawal boo xam ne moom tam ba tey du génn diine, dana mel nag ni nga xam ne noonu la réew mi nangu mbooloo di ko mel. am këyit goo xam ne mooy këyitug juddoom, récépissé bu tax mu mën a taxawul lislaam. waaye su boobaa nag dana doxee ni réew mi mel, waaye da koy xooge nag ak ni ko islaam digle te mooy taawun li wacc illaahi. kon bis baa ngi noonu la 18 janvier ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp di leen ci jox dig daje. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.